ko fàggu ci seeni loxo te sax yàlla da leen di jéggal bañ leen a toppee yu bare bare bu leen doon topp ci yépp ay wa gën a metti ku yàlla teg nag nattu te fekkul nag mu def benn bàkkaar nag kon loola da caa bëgg a yëkkati ay darajaam moo tax mu teg ko loola min sàmm ci foofee kaana nekk na sabbu naa sunu ŋàññ li volamati ñeel way tooñ ña volman di ak tooñ kamat tafaq ni ki dëppoo fii ci loolu al alamatu way xam ña li waxoon léegi ne ku yàlla teg ab nattu rek moo def bàkkaar ba ko waral neen looloo tax waroom doole yi ragalul yàlla bu ñu dalee ci sunu kaw ñu leen di xasaka ŋàññ booba noo ngi leen di tooñ ndax nun noo def la tax yàlla xabtal waroom doole yooyu ba ñu dal ci sunu kaw ku yàlla dogal rek boroom doole dal ci kawam def ko lu ko naqari na xam ni moom ci boppam moo def bakkaar yàlla xabtal nag boroom doole joojee mu dal ci kawam ndax bakkaar ba mu def kon nag moom bu dee wëlbatiku di ŋàññ ko xas boroom doole joojee ma ngi koy tooñ ndax ci baatin boroom doole ja deful dara yàlla def jaam bi la ko dal te moom jaam bi moo fàggu la tax yàlla def ko loolee lizaaka ngir loolee aydan ba tey kaana nekk na ru'yatu ni'ami gisug xéewal ya xinda zawil xuqooli fa waroom xel ya fii tayyi niqami muy nekk ci taxañuk mbugal ya ba tey looloo tax gaa yi xam dëgg-dëgg ñoom bu leen yàlla tegee aw tiis ak mbugal dañuy sant te xam ne saahir si rek mooy mbugal waaye ci biir bi moom xéewal dong la ndax benn ñu def ci bàkkaar lu waral loola yàlla bëgg leen a teggil loole ñu defoon ci bàkkaar mu wàcc leen wala boog defuñu bàkkaar yàlla teg leen loolee ngir yokk seen daraja ak seeni xéewal loolu moo tax ñoom ku ci mësa am aw tiis ak mbugal rek ngay jàpp ne saahir si moo nekk mbugal ak tiis waaye ci dëgg-dëgg xéewal la ak yërmande lépp luy far bàkkaar yi jaam bi yëkkati darajaam rek loola xéewal la doonte sax ca nañ ko gisee ci bitti moom ay tartar la ay coono la te yàlla moom du def dara ngir fo lu mu def rek ñàkkul xikma bu ca nekk kon jaam bi fu mu toll daa war a rafet njot rek ci boroomam balaa bu mu gis xam ne aw yiw ma nga ca biir mu sant yàlla washkuruhu nang ko sant moom yàlla idlam takku ba nga xamee ni nekkut moom mbugal ga ak bara di gën a rëy walam tusibka te jotu la ti lii kan niqamu yooyu lay mbugal fii diine ka ci sa diine bu la yàlla tegee ab nattu daal sant dong moo ci war ndax nattu ba lu mu rëy rëy mënoon na laa teg bu ko ëpp ndax yàlla dooleem yemul fenn bu fekkee ne itam musiba ma day ci sa wàllu àdduna nga war a gën a santati ndax bu doon ci sa wàllu diine lay gën a diis ndax diine mooy la ñu dundi ëllëg ca alaxira moo tax Iisaa alayhi salaam nee nañ daana wax ne allahumma laa tajxal musibati fii diini yàlla ba may teg musiba ba mu doon ci sama diine nee nañu am na ku waxan sëxlu ne ko ab sàcc daa dugg sama néeg jël saa yi bagaas ne ko santal yàlla bu seetaan duggoon ci sa xol yàq sa tawxiid looy def te it nee nañu jaam bi bu seetloo na mu gàttañ loo digganteem ak boroomam ak na mu ñaawe ay teggiin lu ko yàlla teg rek daa war a sant te xam ne lu ëpp lool la ko waroon teg yërmande ma waaye kon lu ëpp lool la koy teg ndax ku ñu war a dóor téeméeri yar yem ci dóor la fukk rek danga war a sant washkuruhu nanga ko sant moom yàlla aydan ba tey id zalakta ba nga sooboo bi xaaca
tiis yaag mbugal ya maslaka awliyaahi soobukaayu ay xejjam fa fusta te nga texe wali tahajjulil huqubati ak ngir gaawe mbugal ga xunaa fii haadihi dunya ci jili àdduna wa xaq sunte ab safaan am kana jàppandi woon na ba tey dala yàlla teg lu mu diis diis war ngaa sant yàlla bu baax ndax bu la tegee tiis ak nattu rek awale na la ci fam daa awale ay xejjam mu yonante ak waliya ndax hadis ba dane ashaddu nnaasi balaan al anbiyaa'u thumma al awliyaa thumma al amtal fal amtal wa man kaana ila llahi taala aqrab fal masaa'ibu lahu fi dunya akthar wal balaa'u alayhi ashad mu ne àdduna ñi ci gën a metti balaa mooy yonante yi buñ jàllee wàllu yi bu wàllu yi jàllee ku gën a metti nattu ga gënaat topp ca ñu ëppalante nattu noonu nga xam ne ku gën a jege yàlla rek yaay ëppale ay musiba ci àdduna yaay gën a mettali balaa itam ci àdduna kon ku yàlla teg balaa ku mën di doon rek bu mu jàpp ne dafa doye di fa yàlla da ko fonkut moo tax mu teg ko balaa boobee ndax jaam bu ne kem na diineem dëgëre rek la ab na toom di tollu ku ñu wax an-Nawawi nee na woon laysa bi aalimin man lam yahudda al balaa ni'ma wa raxaa musiba koo xam ne àggul ci ba ko yàlla xéewalee mu jàpp ne xéewal gi am nattu la bu ko yàlla tegee musiba mu jàpp ne xéewal la ku àggul foofu rek ca dëgg-dëgg xamul dëgg-dëgg ba tey it nee na war ngaa sant yàlla bu baax bu la tegee ay mbugal ki tiis ndax bu dee bàkkaar boo defoon mu teg la tiis wi ndax bàkkaar ba wàcc la xéewal gu rëy la ndax mënoon na koo xaare alaaxira te mbugalu àdduna moo gën a woyof lool mbugalu alaaxira ndax tiisi àdduna moom lu mu gën di yàgg mel ne nga di ko gën a mën a dékku mbugalu àdduna luy tax nga miis ko fàtte ko day yomb te nee nañu mbugalu alaaxira la muy diis diis yàlla du may jaam ba luy tax mu miis mbugal ga kon mbugalu alaaxira ak mbugalu àdduna sore na lool boo jàddee yoon nag bu yàlla teg la nattu ndax bu ëllëgee nga bañ a am diis diisu alaaxira war ngaa sant lool bu la bëggalee daraja ëllëg ci alaaxira ba tax mu teg lay tiisit nga war a gën a santati hadis ba nee na ida araada allahu bi xabdin xayran xajjala lahu xuqubatahu fi dunya bu yàlla namee ci jaamam aw yiw lam ko war a teg ci mbugal da koy teg ci àdduna du ko xaare alaxira bu naree ci moom safaar ba nag day xaare ak mbugalam ba foofa ci alaxira wajaxal defal shihaaraka sa njiit laay bi kulli waqtin ci bépp waxtu katratal istighfaari muy barik sàkku jéggalu qabla maqti ci njëkk sànje ba mooy ci njëkk yàlla di ko mere mere mu ñaaw wa kasratal hamdi ak barik cant ga wa nafi xawlin ak barik dàq pexe wa quwwatin ak kàttan xan xayri rabbi tawli walis kudul boroom xéewal ga foo toll rek na nga def yett yi muy sa màndarga muy sa njiitlaay mooy alhamdulillah astaghfirullah la hawla wala quwwata illa billah bari la jéggalu yàlla bari ko sant bari la dellu ci moom it xamal ko ne ko man awma pexe awma kàttan yow rek yaa am pexe yaa am kàttan defal ma koo defal ba sax ci la nga gërëm te sori la nga gërëmut waaye nag bu dee ci waxtu woo toll ci yàlla defal na xéewal ak topp yàlla
da ngay jiital alhamdu ji door cee teg astaghfirullah ak la hawla wala quwwata illa billah su dee da nga toll nag ci ak mooy wala ci tiis nag nga jiital jéggalu gi di jëkk wax astaghfirullah door cee teg alhamdulillah mujje la hawla wala quwwata illa billah baatub ashihar day firi mandarga ma nga xam ne moom la ñuy xàmmee ñooña buñ ko waxee rek ñu xam ne ñoom la ñuy wax mel ni mooy la ñuy bàkkoo mooy la ñuy xàmmi ko seen bopp daal loola mooy ashihar day firi nag ba tey njiitlaay la ñuy sol te jiitloo ko soo dogoo ci taxaw ci ak sa boroom kem sa kàttan da ngay jëm ci sa boroom ñaan ko mu dimbali la ca nga bañ a geesu sag doye di ak sag matadi ak sag néew doole te xam ne yàlla moom bu la dimbalee rek téeñal la yanu daal di yomb nga wax sa boroom ne ko suñu boroom man dey soo ma fàttaliwul ma fàtte soo ma mayul kàttan ma lottu tële soo ma mayul ak muñ faaw danaa saalit mu def noonu rek delloo mbiram yépp ci yàlla bu ko yàlla dimbalee rek lu dara jafe-jafe day mel ne moo gën a yomb faslu li ab dog la fi sabri ci muñ dafa bokk ci teggin yi te nag nekk lu yaatoo yaatu te bari ay ngëneel mu beral ko ab dogub boppam alquran nee nañu tudd na muñ tagg ko lu mat juróom-ñaar fukki yoon ak nangam lii tee jàmbee muñ nag mooy ñàkk wóolu la yàlla dige ci rafetuk muñ ndax su wóolu woon loola